أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بيديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di balu àq te di leen baal àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla na borom bi wala di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak juróom-ñett ñu ngi war a doore tey ci weneen saar di suuratu nuur waaw suuratu nuur saar wi nga xam ne leer lay tekki saaru leer moom nag ci tartib buñ jugee ca kaw fatiha baqara di wàcc ni saar yi toppante mooy nekk ñaar fukkeelu saar ak ñett waaye bu dee ca xaaju suuf bi nag dañ naan juróom-benneelu saar la boo jugee Mariam di wàcc nag juróom-benneelu saar lay doon moom suuratu nuur ay aayam mi ngi nekk juróom-benn fukki aaya ak ñeent 64 aaya la andi na ay àtte yu bari rawatina ci wàllu sëy ak ya ca aju ak njaaloog la ca aju gannaaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim ne bismillah ci turu buur bi mooy yàlla laay tàmbalee wax ji de ak jëf ji arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna arrahmaani yërmande la muy ak ñu ni xéewalu àdduna maanaam yërmande yi àdduna xéewale ca jiitu arrahimi yàlla mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira bu dee àllaaxira nag yërmande lañ fay bëgg ni ngi noonu yàlla nee na suuratun aw saara ngi nii woo xam ne anzalnaaha wàccee nañ ko waaw wàccee nañ ko wa faradnaaha ñu dogal ko mooy li am ci biir saar wi yëpp ma def ko wa anzalnaa ñu daal di wàccee fiiha ci biir saar wi ayatin ay aaya ay atte bayinaatin yu leer yàlla nee na ma indi ci ay atte yu leer naññi ci biir saar wi ndax lan la'allakum mën naa am yéen bu ma defee noonu tadakkaruun ngeen jaare fi waaru ba topp seen borom waaw tadakkaruun ngeen waaru fàttaliku yàlla topp ko mu daal di dugg rek ci aaya yi gannaaw aaya bi njëkk laaya ja ca topp la daal di duggee nag ci atte yi yàlla nee na azzaaniyatu am njaalookat bu jigéen wa zaaneeg njaalookat bu góor maanaam ki njaaloo ku jigéen ak ku njaaloo ku góor waaw kon jigéen bu njaaloo ak góor bu njaaloo yàlla nee na fajlidu dóor leen kulla waaxidin képp kenn minhuma ci ñoom ñaar mi'ata jaldatin téeméeri yar allahu akbar yàlla nee na jigéen bu njaaloo nañ ko dóor téeméeri yar góorit bu njaaloo nañ ko dóor téeméeri yar kon ñaar ña njaaloo kenn ku ne nañ la dóor téeméeri yar waaw mi ngi noonu azaniyatu nag la wax dañu ni jigéen la jiital dañoo wax ne lu tax borom bi ni azaniyatu lu tax waxul wa azani wa zaniyatu waaye dafa ni azaniyatu wa zani dañuy wax ne njaaloo maanaam liñ bëgg a wax mooy jigéen la jiital waaw jigéen la jiital mufassirun yi ni jigéen maanaam li ëpp ci njaaloo bu ko jigéen bëggee rek mën naa sotti góor nag mën na koo bëgg te du sotti waaye bu dee jigéen a ko bëggal boppam bu boobaa mu sotti moo tax bu ñuy wax waxi njaaloo ñu jiital ko ca mi ngi noonu naka noonu la demee ci wàllu sàcc fële ba muy sàcc
maanaam bu ñu nee sàcc bu ñu nee sàcc góor lañu jiital wa saarixatu waaw sàcc bu góor la wax ak bu jigéen ñu ne sàcc ñaare foo ko dégge sa xel ci góor lay dem raar na lool nga dégg am xar mu ñu yewwi ñu ne jigéen a koy yewwi loolu bariwul lu muy am waaw mi ngi noonu tëb nañ miir dugg ci sama kër jigéen a ko def looloo bariwul lu muy am mi ngi noonu moo tax kon fu ñu nee sàcc ñaare ñu jiital ca góor mi ngi noonu alquran dafa am mantiq bu muy waxe mi ngi noonu yàlla ni azaniyatu njaalookat bu jigéen wa daani ak njaalookat bu góor yàlla ne faj li du dóor leen kulla waaxidin képp kenn minhuma ci ñoom ñaar mi ata jaldatin téeméeri yar te bu ngeen leen di dóor wala taxuskum bu leen jàppe bihima bu leen jàppe yéen bihima ci ñoom ñaar rafatun yërmande ñeewant fii diinillahi ci diine yàlla ji in kuntum tuminuuna billahi bu dee gëm ngeen yàlla wal yawmil aaxir bis bu mujj ba yàlla nee na bu ngeen ma gëmee gëm bis bu mujj ba maa leen dàq yërëm bu leen kenn yërëm nañ leen duma nañ leen dóor kenn ku nekk téeméeri yar loolu lañ tuddee yari yoon waaw fo xaaw yi nag tasaare nañ ko bay wax ne ka tiim di dóor bu mu xàcc ba bien waaw nga xam ne yar ba day saf lool waaye bu muy xàcc ndànki déedéet nee na dóor ya daal na digg dóomu na xaw a saf waaw na xaw a saf loolu la ñuy wax na xaw a saf bul xàcc ba boo dóoree koo koy bëgg a dem laaxira déedéet waaye itam bul xàcc ndànk di caw rek déedéet waaw na waaye na saf yar ba daal nay jóg tey dal ba mu yëg ba muy ñuut lu niñ koy waxe waaw bu ko defee moo tax mu ne wala taaxudukum bu leen jàppe yéen bii maa ci ñoom ñaar rafatun muy ak ñeewantu fii diinillahi ci diine yàlla ji in kuntum tuminuuna billah bu dee yéen gëm ngeen yàlla wal yawmil aaxir bis bu mujj ba te wal yashhad na teewe azaabahuma seen bugal ma ñoom ñaar daifatun ab kuréel minal muminin ci jullit ñi nee na nañ ko publier ñëpp dégg na ñëpp dégg ni diw dafa mooy dañ koy yar bu dee stade lañ yóbbu ko stade bu dee ca buntu jàkka jala fu mu mën a doon na mboolem jullit ñi génn ñu teewe ko waaw ba demee borom misaala nee na bu dee jigéen dafa kersa gi dafa mën a bari nañu daa di wut lu mel ni palaat wala layu ñu def ci suuf lu tooyal ko ba mu tooy xëpp ñu toogal ko ca doog a commencé dóor waaw kay ndax dañuy wax ne ki nga xam ne tuur ndoxam dafa gaaw boo ko dóoree ay yar mën naa tuur ndox ci ay yéreem bu jógee ñëpp mën nañoo xam ni dafa tuur ndox waaye bu dee dañu koo tooyal dañ koo teg ci lu tooy xëpp nag bu jógee tooyaay ba rek dañuy jàpp ni la doon tooy mooy tooy ba léegi fekk na xëy na am na leneen lu ca rax ba tax waaye nag loolee bañ a des ci moom moo tax noonee lañ koy defee bu dee góor nag moom dañ koy toogal rek yay dal moom jërul teg ci kaw dara mi ngi noonu moo tax ma ne wala shan na teewe azaabahuma seen bugal ma ñoom ñaar taifatun ab kuréel minal muminin ci jullit ñi yàlla ni azzaani njaalookat bu góor laa yankixu du takk illa daaniyatan lu dul njaalookat bu jigéen aw mushrikatan wala ab bokkaalekatu yàlla mën na koo takk wa daaniyatu njaalookat bu jigéen it laa yankixu xaadu ko takk maanaam du sëy illa daanin lu dul ci am njaalookat bu góor aw mushrikun wala bokkaalekatu yàlla bu góor waaw kay yàlla ni wa xurima araamal nañ saalika loolu alal muminin ci jullit ñi maanaam ku njaaloowul ku njaaloo dem di takk ku njaaloowul wala ku njaaloowul maanaam jigéen joo xam ne dafa njaaloo dem sëy ci góor goo xam ne njaaloowul aaye bii de dañ ko man suuxal maanaam bu fekkoon aaye bi nii lañ ko bàyyi amul lenn lu ñëw gannaawam bu boobaa kon ku njaaloo kenn du la mën a takk lu dul njaalookat ne yow bu doon jigéen da mu ngi noonu waaw ci gàttal li aaya bi wax mi ngi noonu daanee la ne nag ni loolu dañ ko xaraamal kon dafa xaraamoon bi aaya ji wàccee dafa wane ni ku njaaloo rek moo la war a takk
ku njaaloot waaw ku njaaloo ku góorit ku njaaloo rek la war a mën a takk ku jigéen wala bokk moo tax bokkaale baaxul wala nga seet koo xam ne njaaloowul waaye dafay bokkaale yàlla mu takk ko nee na ñii ñoo waroon a mën a takkante loolu la yàlla wax waaye dañu ni ba laaye jële wàccee wa ankihul ayaama minkum ci la folli aaye bii gannaaw ba nag yàlla daf ni takkante leen ci seen biir ñi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne sëy ñu nekkuñu ci buum man ngeen leen a takk tekke nag ni mën a takkit ci ñu baax ñi nag ñu ne aaye booba wa ankihul ayaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum loola dina ñëw ca kanam loolee ba ko borom bi jalla jalaalu wa adakamalu waxee rek la ñu ni laay yi daan nañ mansuux atteb aaye bii atte wootuñu ko mi ngi noonu yàlla ni wa hurrima zaalika alal mu'miniin yàlla nee na daa di ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoom njaaloo wuñu waaye dañoo jiiñ nit njaaloo waaw lu bari te bon waaye lépp am na atte yàlla nee na walladina gaa ñi nga xam ne yarmuuna dañuy sànni al muhsanaat jigéen ñi nga xam ne dañoo sangewu ñi mooy jigéen ñi nga xam ne njaaloo wuñu nit sangewu nañ masalan sharia tudde njaaloo amul ci ñoom nit ni kii njaaloo kat la wala mu ni kii fekk naa ko muy njaaloo bu boobaa lan mooy atte ko wax ki xool nit ni ko jigéen ni jigéen ñi dafa njaaloo mooy na lan mooy atteem loolu la naan walladina gaa ñi nga xam ne yarmuuna dañoo sànni al muhsanaati jigéen ña di way sangewu summa lam yaatu gannaaw ba andiwuñu nag bi arbaati shuhadaa ci ñeenti seede ñooñee yàlla nee na fajliduhum na ngeen leen dóor samaaniina jaldatan juróom-ñett fukki yar waaw dóor leen juróom-ñett fukki yar loolu mooy xaste loolu lañ tuddee xaste mooy xas nit ci wàllu njaaloo ku ko def dañ laa war a dóor juróom-ñett fukki yar dañ laa war a toogal comme noonu woo nit ñëpp ni kii de dafa ni diw dafa njaaloo ñu ne waaw ñu toogal ko dóor ko juróom-ñett fukki yar waaw dafa ni diw dafa njaaloo te la sharia wax ni loola mooy seede njaaloo amul te mooy lan ñeenti seede nee na ñeenti seede wuñu ko bu doon ñeenti seede ñoo seede njaaloo ga nag bu boobaa sharia ka muy dóor mooy kañu ni dafa njaaloo ñeenti nit ñoo xam ne dañoo am soxla rek dugg ci kër wala am na fu ñu dem fekk fa ñaar ñuy njaaloo ñooñee daal buñ taxawee ñoom ñeent kenn daw ci res Cheikh Khalil nee na bu ñoom ñëpp waxee ni ñoo gis njaaloo ga te gis ko jaxaran waaw gis ko jaxaran kenn ku nekk ni ñoo gis diw muy njaaloo ak diw ñoom ñeent ñu seede ko bu boobaa la ñuy dóor ñooñee ñu seede ni njaaloo nañu waaye nag nee na bu dee ñett la ñoom ñett ñëpp lañ leen di dóor kenn juróom-ñett fukki yar ndax ñu xaste lañ leen di jàppee bu doon ñeent lañ ñu ñëw wax dem ba ci kanamu yoon kenn ki daw res daan ne man fekkewu ma ko de ñett ña ca des dañ leen di dóor waaw ñett ña ca des dañ leen di dóor de moo tax walladina gaa ñi nga xam ne yarmuna al muhsanaati ñoom ñoo sànni ña sangewu ñu sànni leen ay baat te mooy wax ni dañoo njaaloo su ma lam yaatu gannaaw ba indiwuñ bi arbaati shuhadaa ci ñeenti seede fajliduhum yàlla ne na ngeen leen dóor samaaniina jaldatan juróom-ñett fukki yar ñoom te wala taqbaloo bu leen nangooti lahum ñeel leen shahadatan ak seede abadan ba faw ñooñu matatuñ seede nee na képp koo xam ne daal da ngaa ni nit dafa njaaloo matatoo seede nañ la dóor juróom-ñett fukki yar ba pare lu ñuy seedeeti matatoo ca seede waaw mi ngi noonu waaw wala taqbalu lahum shahadatan abadan am na nag ñu borom xam-xam yu ne seede ga ñuy bañ ci ñoom mooy seede gu jëm ci wàllu njaaloo waaye bu dee leneen a mën nañ koo seede waaye alquran de moom dafa ba mbëstal rek ni wala taqbalu lahum shahadatan abadan bu leen nangooti ñuy seedeeti dara yàlla nee na ulaayka ñooñu la gaay ñooñu naan nit diw njaaloo nag diw dafa def léegi diw dafa moy hum yàlla nee na ñoom alfaasixoona ñooy saay-saay yi ñooy kàccoor yi de waaw mu ne ku ko def kàccoor nga yàlla ni lu dul lii dafa am ilal ladina lu dul gaa ñi nga xam ne taabu tuub nañu min ba'di zalik gannaaw ba ñu defee loolu gannaaw ba ñu tuumaalee nit ñi dafa njaaloo ba noppi nag tuubal nañu yàlla wa aslahu ñu yewenal seeni jëf ñuy def lu baax fa inna allah naka yàlla moo gafurun ku mën a jéggale la rahimun te ku mën a yërëme la waaw mu andi beneen atte bi wuuteeg tuuti bële bii nag moom kii
daf ko wax soxnaam maanaam moom dafa ñëw ni soxnaam dafa njaaloo allahu akbar léegi maanaam sababu nuzul laay ji dañu wax ne dafa am ku ñuy wax Uwaymir ak Asim yëpp ñoom ñaar de kenn ku nekk dafa fekk bett soxnaam dugg ci appartement bett soxnaam muy moy waaw mufassiru nii nee nañu Asim dafa fekk soxnaam muy sëy ak keneen mu dem ci Yonent bi sallam wax ko Yonent bi sallam ni ko dañ laa war a dóor juróom-ñett fukki yar ndax kenn nga mu ni gis sama soxna muy njaaloo ma wax ko sariya dóor ma ci juróom-ñett fukki yar looloo dal Uwaymir mu wax ko Yonent bi sallam mu Yonent bi wax ko loolu moom it mu ni man gis sama soxna muy njaaloo ma ñëw wax ko ñu dóor ma juróom-ñett fukki yar daal ni bàyyi rek loolu xam naa nu may def damay rey waa ji bay boo nag ma ñëw ñu ray ma waaw wax nañu ni nag àtte bi sax benn la maanaam Uwaymir rek la woon waaye Uwaymir moo yónni woon Asim ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko demal laajal ma ko Asim dem ñëw wax ko loolu Uwaymir dem laajaatal boppam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa yónni woon Amir kat damaa yónni woon Asim bokk ni ko damaa fekk sama soxna muy njaaloo nga ni dañ maa war a dóor juróom-ñett fukki yar loolu moom gën a metti di waaw dañ ba mu waxee loolu rek yàlla nag daa di wàcc aaye bii wax dëgg léegi dañoo jàngoon ni képp ku ni nit njaaloo nga dañ la dóor juróom-ñett fukki yar waa ki fekk soxna muy njaaloo moom bu ko waxee ndax dañ ko war a dóor juróom-ñett fukki yar atte bii daa di wàcc kon atte bii bokkul ak nga wax keneen nit nga fekk nit muy njaaloo koo xam ne du sa dara nga wax ko ak nga fekk sa soxna muy njaaloo nga wax ko kon atte yi bokkul ci loolu lii waral atte bi wute léegi nag kon kii moom soxnaam la mu ne walladina gaa ñi nga xam ne yarmuuna dañoo sànni ay baat azwaajahum seen soxna ya walam yakunte nekkul lahum ñeel leen shuhadaa ay seede illaa anfusahum lu dul seen bopp ñoom kese ñoo ko gis fa shahadatu ahadihim kon seede nag kenn ci ñoom arba'u shahadatin ñeenti seede billahi ci yàlla ni innahu la min ash-saadiqin na giñ ni billahi alladi laa ilaha illa huwa maanaam lii mooy rëbboo ci sharia képp koo xam ne dafa ni daa ñëw ni daa gis soxnaam muy njaaloo dañ naan ko da ngeen di rëbboo sharia da naan ko yow yaay taxawaayu ñeenti nit te ni muy taxawaayu ñeenti nit ne dafay taxaw giñ ñeenti giñ waaw billahi alladi laa ilaha illa huwa te maanaam dafay giñ ni maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne mul benn buur bu dul moom raaytu ki tadani daan ni soxnaam dama laa gis ngay njaaloo wax ko ñeenti yoon waaw wala bu dee dafa dàqub ëmb soxna si dafa ëmb mu ni ëmb bi juruma ko day wax billahi alladi laa ilaha illa huwa ma hada la xamlu minni maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne mul buur bu dul moom ni ëmb bi jógewul ci man waaw maa ngi giñ ni ëmb bi jógewul ci man loolu lay giñ ko ci soxnaam bu ko defee ñeenti yoon nag loolu mooy tegtale ni ñeenti seede la waaw mu giñ ko ni wax naa dëgg de maa ko gis muy njaaloo wal xaamisatu mu juróomeel ni anna laanatallahi ni rëbbum yàlla alayhi yàlla na nekk ci moom waaji in kaana minal kaadibiin dem dafa fen mu kon juróomeelu ngiñ mi day wax nag ni rëbbum yàlla na wàcc sama kaw ndem dama fen looloo tax maam yàlla na ci kawam moom mi nga xam ne mooy rëbboo moo tax laana ji moo tax lii lañ tudde rëbboo mu rëbboog soxnaam daa di noppi wax na ba pare aywa ñu wëlbatiku ci soxna si moom it mu def boppam ñeenti seede daa di giñ mu ne waaye soxna si bu giñee mu ne wa yadra'u dana jañ an haa ci moom al-azaab ba mbugal ma an tashhada bu dee nangu naa seede moo ne bu dee nangu naa giñ arba'a shahadatin ñeenti seede mooy bu dee nar naa giñ billahi ci yàlla ni innahu naka moom waaji mooy borom këram laminal kaadibiin dafa bokk ci fenkat yi li mu wax du dëgg soxna seet bu fekkente ni giñ na ñeenti giñ ni jëkkëram ji li mu wax du dëgg loolu la Alxuraan wax de waru Badara Gajaga moom de ca baat ba lay jaar waxul dëgg de lay wax
lii la alquran wax nee na wa yadrawana al azaba an tashhada arbaa shahadatin billahi innahu ni naka borom këram bii la minal kaadibin bu waxul dëgg de daa bokk ci fenkat yi bu fekkente ni lii la soxna si wax ba yemu ca wal xaamisata yàlla nee na dafa déparé nag ni wa yadrawana al azab bu waaye dee wax na lii kon kenn du ko mbugal waaw léegi nag atte bi lan la mu ne wal xaamisata mu juróomeele ni ana xadaballahi merum yàlla alayha yàlla na nekk ci kawam moom ndaw si in kaana mina saadiqin bu dee jëkkëram ji wax na dëgg léegi nag sharia ay atte jëkkër ji giñ na ñeenti ngiñ juróomeele ni yàlla na rëbbum yàlla wàcc ci kawam bu dee waxul dëgg jigéen ji giñ na ñeenti ngiñ daa di juróomeele ni merum yàlla na wàcc ci kawam bu dee jëkkër ji wax na dëgg waaw sharia daa di tàqale seen diggante loo araamante nag araam mu dappet léegi ku ne dem mënatu koo takkati jiiru li ñuy dund borom këram boobu bu faatoo xale bi du ko donn ndax wax na ni juru ko bu dee am ëmb sosu na ca bam am doom waaw xale bi du donn papa jooju waaye nag dana donn yaayam waaw boo demee ci miraas xale boobu dana donn de kenn du ni rek du donn déedéet dana donn yaayam bu doon ay seexet ñoom dañuy donnante dañuy doon mag yaag rek ya nga xam ne ñoo bokk yaay bu boobaa ci wàllu dul ummi lañ leen di féetale ñu doon na ci diggante nit ak ku mbokkal nday war koo doon mi ngi noonu moo tax ma xaamisata mu juróomeel an ghadaballahu alayha in kaana mina saadiqiina kon lii mooy atte boo xam ne na ko borom téere ba waxe woon xalafa fudiqa naka laa fudiqa wa qudiya lil xaalifi ala nakiili nee na xalafa bu dee ñoom ñaar ñëpp a giñ kenn dawul fudiqa ñu tàqale seen diggante de naka laa bu dee ñoom ñaar ñëpp dañoo daw bañ a giñ ba tey fudiqa ñu tàqale seen diggante buñ demoon ba taxaw kenn ku ne man de nekkuma fii giñ bu boobaa dañuy tàqale seen diggante waaye wa qudiya lil xaalifi ala nakiili maanaam bu dee kenn ki dafa daw kenn ki giñ moo am dëgg ñu teg ci ka ca des atteb la mu def bu dee jëkkër ji moo giñ soxna si giñul ñu teg ci atteb charia ci kaw soxna si waaw kay mi ngi noonu te mooy rayga bu dee sangi woon na ba noppi bu fekkente ni soxna si moo giñ jëkkër ji daw borom këram dafa daw ci ca ngiñ ma bu boobaa nag dañ koy jàppe koo xam ne dafa xas ab jullit te juróom-ñett fukki yar kon lañ koy dóor lii mooy atte bi yàlla nag ni walaw laa fadlullah aleykum bu dul woon ngëneelal yàlla ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem dana feeñal dëgg gi fang yàlla mën na ko de waaye yàlla moo ci jublu loolu nëbbu dëgg ga aywa ñu daal di tàqale seen diggante wa anna allah te naka yàlla tawwaabun nangu ko konu tuub la hakim yàlla ko xereñ la mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur ci fukkeelu aaya bi mbokk yi ñu ngi njort nag ni weer wi jeex na muy weeru koor fii la ñuy taxawandi ci tafsir yi ci koor gi incha allah xanaa am temps ci beneen jamono bu dul weeru koor ñu koy mos incha allah yal na yàlla defal ñu dégg ak topp ñu ngi jégalu mbokk yëpp yu ko daan topp waaw di wootee fu ne nag wax dëgg yàlla tafsir bi boole nañoo ku ne waaw tafsir bi boole nañoo ku ne lépp lu ci aw yiw rek yàlla nañu ko yàlla boole ñu ngi jégalu bu baax lépp lu ci jàpp nga yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk mat doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci anam ci yooyu ñun moom in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur tafsir baa ngi noonu bismillahi arrahmani arrahim bismillahi ci tur buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna arrahim moom mi yërëm ko neex ci àlaxira yàlla nee na suuratun saw saara ngi nii woo xam ne anzalnaaha wàccee nan ko wa faradnaaha te dogal nan ko wa anzalnaa wàccee nan fiiha ci biir saar wi ayatin ay ayat bayinaatin yu leer nañ laalakum tadakkaruun ndax yéen ngeen fàttalikoo ci yàlla bu mën a jaar ci yoonu njub yàlla nee na azaniyatu aji njaaloo ju jigéen wa zaani njaalookat bu góor fajlidu na ngeen dóor kulla waxidin képp kenn minhuma ci ñoom ñaar mi'ata jaldatin téeméeri yar te wala taxuskum bu leen jàppe bihima ci ñoom ñaar rafatun
bu leen jàppee yéen bihimaa ci ñoom ñaar rafatun enaak ñeewantu fi diinillahi ci diine yàlla ji in kuntum tuminuuna billahi bu dee da ngeen a gëm yàlla wal yawmil axir ak bés bu mujj ba wal yashhad yàlla neen na teewe azabahuma seen bugal ma ñoom ñaar taifatun ab kuréel minal muminin ci jullit ñi yàlla neen a daani aji njaaloo ju góor ji laa yankixu moom de warul denc du denc illaa daaniyatan lu dul njaaloo kat bu jigéen aw mushrikatan wala boog bokkaalekatu yàlla bu jigéen wa daaniyatu am njaalookat bu jigéen moom laa yankixu xaadu ko takk illaa daanin lu dul am njaalookat bu góor aw mushrikun wala bokkaalekatu yàlla bu góor yàlla neen wax xurima dalika loolu dañ ko xaraamal alal muminina ci jullit ñi walladina yàlla ni gaa ñi nga xam ne yarmuuna al muxsanaati dañuy sànni way sangewuña muy jigéen ñi nga xam ne dañoo sangewuñ ñu leen di sànni ay baat su malam yaatu gannaaw ba andi wuñ bi arbaati shuhadaa ci ñeenti seede yàlla ne fajliduhum na ngeen leen dóor samanina jaldatan juróom-ñett fukki yar te wala taqabalu bu leen nangu mukk lahum ñeel leen shahadatan ak seede abadan faaw matutuñ seede yàlla nee na ulaaka ñooñu la gaay nag hum ñoom alfaasixun ñooy saay-saay yi yàlla tette ne illa alladina taabu bam des gaa ñi nga xam ne tuub nañ min baadi dalika gannaaw loola wa aslahu ñu yéwénal di def lu baax fa inna allaha naka yàlla gafurun ku mën a jéggale la waaye rahimun ku mën a yërëme la yàlla ne walladina gaa ñi xam ne yarmuuna dañoo sànni azwaajahum seen soxna ya dañ leen a sànni ay baat walam yakun lahum shuhadaa'u te amuñu ay seede illa anfusuhum lu dul seen bopp fa shahadatu ahadihim seede kenn ci ñoom arba'u shahadatin ñeenti seede billahi ci yàlla ni innahu la min as-sadiqin kon waaja dafay giñ ni moom wax na dëgg de innahu naka moom la min as-sadiqin giñ na ni bokk na ca ña wax dëgg wal xaamisatu dana juróomeele ni an lay dëgg tey mbir mooy laanatallahi rëbbam yàlla alayhi yàlla nekk ci moom waaja in kaana min al-kaadibin bu nekkee ca ña waxul dëgg wa yadra'u dana jañ nag anha ca ndaw sal azaba mbugal man tashhada boo xamante ni seede ne maanaam giñ arbaa shahadatin ñeenti seede yoo xam ne daf koy giñ billahi ci yàlla ni noo naka waayam ji la minal kaasibin bokk na ci ñi waxul dëgg wal xaamisata dana juróomeele ni anna gadaballahi naka merum yàlla alayha yàlla nekk ci kawam in kaana min sadiqin bu dee waayam ji wax na dëgg wala la fadlullahi yàlla ni budul woon ngëneelal yàlla alaykum ci yéen wa rahmatuh ak yërmandeem kon dana feeñal dëgg gi fàng bu boobaa gàccaay am wa anna allaha te naka yàlla tawwaabun yàlla nanguwaa ko nu tuub la waaye xakim yàlla ko xarañ la mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur ci fukkeelu aaya foofu la ñuy taxawandi ci tafsir bi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullah